war yal na dàq mii ci ñëpp boo ko fekkee amiin ci kàttanu yàlla ak coobareem amiin bi rahmatika yaa arhamar raahimiin ñaan gi nag yal na fi tasawaat na gën déwén ci barke Allaahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi man zaa llazii yashfa'u indahu illaa bi-iznihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu s-samaawaati wal arda wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim bi rahmatika yaa arhamar raahimiin amiin yàlla sa diggante woon barke Sawda. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi daje noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara tey ñaan ci barkeb alxuraan din fi jàng ak lu baax liñ fi defoon ak li ñuy waaj a def lépp saa boroom sukkandiku ci gën fee yokk a yàggal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha te yokk ak wéram balim yéene liggéeyal suñu boroom ci lislaam yéene ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci islaam mu yeggale ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom te gën fee yokk a yàggal bu baax jawrinam Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Moodu Mbend Fall te gën fee yàggal mboolem ñuñ lislaam ñëpp fu ci waay mën a nekk te yëngu ci lislaam yàlla na la saa boroom kàttanal ba mbooloo ma nga jiite ca lislaam tax nga jiite leen la nga ca bëgg nga yeggali ko da nga ko bëggee di siyaare baax Sëñ Amdi Ñaŋ mii nga xam ni dereti Seex Rafal la ndax way juram Seex Rafal la ko jur di ko ñaanal moom it mu yàgg te wér di leen jottali ab nuyoo ak i kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci jëwriñi daara ji muy Baye Souley Gaye di ñaan moom it saa boroom kàttanal ko te yàggal ko fi mu yebal na fi nu ànd ak Baye Xaadim doom yi ak ñii ñëpp di fàttaliku baax it ki nga xam ne suñu boroom daan na dogal ba waxtu wi jotee mu daan ñëw ba ca daara ji di nu fàttali bis bii mu ñu di ko wax Sëriñ Ablaye Njaay te saa boroom dogal fekkeetu ko ñu di ko ñaan ci jataay bi ñëpp ñaanal ko saa boroom yokki leeram fa mu nekk ca bar sàq di ñaan alxuraan ji ngeen fi jàngit la ngeen ci jublu ak ñi ngeen ci jubloo ñaanal lenn lu ci ne yàlla na ko saa boroom ful ci kattanam ak mbaaxam te jotale leen ko tam yegg ci ñoom tam jariñoo ko te yéen ñi nga xam ne yéenay taxawe bis bi ngeen yàgg koo taxawe ay at yu baree bari te lu ngeen fi def rek saa boroom nangu ko te gërëm ko kàddu yi liñ ciy njëkk a leeral rek mooy fee ñu jóge barab bee xatmu bii ñu doon jàng Baye Xaadim jàng ko mu bokk ci xasida ak Taysiirul Hasiir li tax ñu jàng ko mooy alxuraan bàqara la tàmbalee minal jinnati wa naasiir la yam wàccut woo nit kaamil bi wàccut te buntab rek yàlla wàcce kaamil bi déedéet da ko doon wàcce par ay zaar par ay laaya am ñu wax ni iqra la ci njëkk a wàcce topp ca yaa ayyuhal musammilu ñiin yaa ayyuhal mudassiru léeg-léeg histoire am doon ab laaya lu mel ni suratul kahfi muy waa ashaabul kahfi boo demee ci biir mu naan sa yaquluuna salaasatun raabihum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sabhatun wa saaminuhum kalbuhum moo tax ñu ni saaru kahfi lu mel ni subhaana lazi asra muy rañaan gi loolu aw saar la am ci loo xam ne histoire lay doon lu mel ni wa is xaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyil mawta xaala awalam tumin xaala balla walakin liyatma'inna qalbi xaala fa qussa arbahatin min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa udhun ya'tik seen wala mu anna laa hasul hakim loolu histoire la Ibrahima moo ni yàlla daa bëgg nga won ma ni ngay dekkile ku dee yàlla ni ko ndax dangaa gëmut ni mën naa ko mu ni ko ah kay gëm naa ko sax waaye su ma ko wonee day gën a dal sama xol rek yàlla ni kon da ngay wut ñeenti picc rey leen teg ko ci ñeenti xeer toog xool ba xam na may def mu wut ñeenti picc rey leen daggate leen saam ko ci ñeenti xeer toog léeg-léeg yàlla jël fee ab tànk jël fee aw la fa mu doon mel ni picc mun na ñeenti picc yi mat yàpp yu jeex mu xam ni kon yàlla lam ni danaa dekkil dana ko def kon nan bàyyi xel ci xam ne ñun ñëpp danañ faatu te yàlla danoo dekkil loolu lañ ciy jàngate waaye alxuraan minal jinnati wan naasi la yam xatmu bii ñu doon jàng nag daaray kaamil ji ñu jógee Sëñ Tuubaa moo ko rëdd 1913 ci tànk boppam toog ci digg ba sengeloo ko Cheikh Rafal Cheikh Rafal sàng ko sëñ bi tànn ñaar fukki mag ak juróom boole ci jëmmam ak Cheikh Mouhamadou Sow ak Alaaji Fallu Mbàkke digal bis bi seen njàng fa juróomi kaamil mës ta jël xatmu it sëñ bi daan ci joxe bu ci ne sadaqallahul asiim xatmu la bokkut ci alxuraan dañ koo def gannaaw alxuraan ak ñaan la sëñ bi daan joxe xatmu ba 1926 sëñ bi jógal boppam jël Taysiirul Hasiir séddale ko juróom benni bunt
yallaahu yaa man laa ilaha xayruhu salli wa salli man na yaa musabiru wa salli yaa raafihu wa salli yaa xasiibu wa salli yaa muxyi bi sharhi dem ba ca kër suñ ma jëmb si la mu ni ko ma jëmb mu ni ko mbakke mu ni ko saa borom damaa mayoon alxuraan malakanil xuraan itam lii kan yet doom ba maliki jaxalani lahul xadim ma bëgg a tukki bëgg la koo dénk ma jëmb xar mu bu ne jox naa leen ko waaye ci bii ngeen di jàpp ba keroog ngeen may fekk fa ma nekk moo tax ñu am sa ñuy jàng xatmu bii nun ndax Sëñ Tuubaa ko def te moom la ñu jox loolu nañ ko leeral waaw ba ca tege mooy kon nu ngi sant waa kër gi ñëpp ci taxawaay bi ak ñi wuyu ci ak ñi woote kàddu yu gàtt rek nun ñëpp nu bàyyi xel ci xam ni dunduk àddina gii ñu nekk jeex na ba noppi ndax kenn ku ne ci ñun ñi fi teew wóor na ko ni romb na juróom fukki at te kenn mënut a assuré sa téeméeri at nit nag bu mu xëyam jeexee day rafetal am ngontam kon nan góorgóorlu suñu diggante ak sunu borom di jaamu yàlla lun man te yaakaar yërmandeem laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru sunuba jamian bu nagu mukk ci yërmande yàlla waaye yërmande yàlla it la ca gën mooy ñu tegee ci yoon ba noppi yaakaar yërmandeem yàlla kat mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag yoon wa ca jëm aljana ak topp ca jëm sawar ak mooy moo ci jëm yaari barab yi yoo ci jëm waaxul tosoo bu am lefam te àddina lu fi waaye man di am lu mu bari lu mu yaatu lu mu ngand lu mu rëy da nga xëy bis bàyyi ko fi bu dee état dana la fa wàcce mbooloo yóbbu la ba ci ruq ñu gas suur la nga tëdd fa te xamoo kañ ngay jógaat armeel yi am nañu ci am téeméeri at te àddina tukkeegut nan xam loolu bu baax a baax ab jullit ay jullit bu ndajee lan war a njëkk a soññe mooy luy jëm ci suñu borom li mu wax lépp dana ko def bu kenn jàpp ne yàlla daa fàtte wut daa yàkkamti wut ñun ñëpp dana ndaje ci moom wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku ne yàlla dana wéet ak yow ba nga jàpp ni mel ni yow képp la yàlla bindoon loolu kenn mënu ci dara amul jenn dara ju nit mën a am ba tax yàlla du wéet ak yow amul yàllaa ko wax te dana ko def nan bàyyi xel suñu borom coow li bari na yëngu bi bari na ku ne ngi ngal te bàyyi xel suñu borom daa jot ku waaruut fi ndool duutoo waaru addina lu ñu fiy wut lu ñu fiy dàq lañ ko fiy bàyyi li ñuy defit lu am solo la muy nit jóge fi ñu dajee di ko fàttali ko di ko ñaanal ndax ñaan daa bari doole te ki fi jóge ñaan képp a koy jariñ kon bu nuy fàttee ñi fi jóge waaye nag buñ ko àpp ci at rek at ba at nga door a daje ñaanal kenn déedéet kenn mënta toog at te dundoo te ku toog at te dundoo da nga faatu kon ñaan bis bu set la donte am na bis buñ koy wormaal ni bis sàngam mu dajee waaye képp ku fi jóge ñam fi bàyyi mbokk ya tàmbale ko ca doom ya rakk ya jarbaat ya sët ya wëllëre ya ngal la na ñuy fàttalante ku ci julli sa sa tisbaar wala sa takkusaan wala sa timis jël sa kurus yomb na lool fukki lixlaas ak benn ñetti lixlaas def naa ko addee yi diw aka yomb waaye aka am solo ca kan koy defal aka am solo kenn ñun ñii kenn ku ci yóbbuwoon sa doom bitim réew mu tukki bu toogee weer yónnee wala dara nga ni daa bon waaw bu mu fi jógee ba tey yónnee wu ma dara nangam ak nangam pourtant niiw yi ci biir bàmmeel ñoo gën a yittewoo ay ñaan te am na ñoo xam ne ba fi seeni mbokk jógee ba tey bu dul at mi ñu tey du nit ñaanal loolu baaxut ku jullee ci del ñaanal ka sam xel dem rafet nañ ci njort ndax alxuraan din fi jàng te alxuraan mën na lu ne daa am benn waay boo xam ne saa borom da ko mayoon kasfu mu romb ay armeel seen néew yépp téem benn jal di ko xëccoo ñii di tibb ñii di ngoor ñii di yanu mu leen waaw yéen waa armeel yi lii ngeen di xëccoo lan la ñu ne ko benn waay bu baax day moo fi jaaroon sarax nu ñetti lixlaas moom la ñuy séddoo nii moom la yàlla ful ci kàttanam ba mu doonub jal ñu di ko séddoo boobaak léegi ñaata at la ñu ne ko mat na ñetti téeméeri at ak ñeen fukk ci ren mu leen kële toog nag ñu ne ko kële moom daa am doom ju baax ju koy ñaanal moo tax nun mu yërëm nu bàyyi noog lii kon loolu nañ ko jàngat moo tax lixlaas jërta xeeb ci ko fi bàyyi ko fu mu toll na ñuy ñaanal ñi fi bàyyi ko tey bàyyi xel faatu te xam ne ñëpp dana dem te kenn ku ne boo sañoon boo fi jógee am ñu lay taxaw te nit ki lépp lu mu bëgg ko fay da koy leble ku leblewut doo fay ko kon buñ topp nit jóge fi rek ñu topp poñatit maag lam fi bàyyeeg kër sàngam ak moom oto sàngam nuñ koy séddoo keenaan lii amut njariñ addina nag daa fëkk suñ xol yi ba nun xamatuñ dara addina rek nu fëkk sàllaw biir te it ku ne loo mën ci lu baax dee ko def de nit ñi talatuñ kenn ku ne loo mën ci lu baax dee ko def bala ngaa faatu wallahi alxasim nit ñi talatuñ kenn ñaanalatuñ kenn armeel yi ngay tiim ñuy suul ab néew ci biir armeel yi ba mu wuti pax mi benn waaye téléphone am ni car muy wuy téléphone bi naan sëñ bi waaw maa ngi ñëw dugalal ma ko numéro sàngam am na wéef boo demee nangam nag kooka ku muy ñaanal foo jëm ki nga xam ne tëlut néew bi ñuy dugal mi ngi di jëndi projet addina wala bagage sàngam nag maa ko fekkee bagage sàngam nañ ko dugal nangam camion bi na dem ci néew baa ngi wut si ci biir bàmmeel ah yow kooka taloo ko sam xel ngi ci àddina
moo tax ku man lu baax dee ko def. daa am kilifa boo xam ne ba mu fi jógee suñu Mbàkke Soxna da doon jooy am nga dem naan suñu Mbàkke Soxna dogal suñu Mbàkke Soxna ni ko jooyu ma kii fi jógee sama bopp laay jooy ndax damaa xam ne ku la mujj àddina gën la nii wi taxaw nit ñi ko boo fi bàyyee alal boo fi jógee nit ñi alal ci képp la ñuy xëccoo kenn du la ñaanal kenn du la fàttali kenn du bu fekkee defoo ci woon lu baax nag boo demee loo gis yow rek te nag sëñ bi waxoon nañu juróom yi ci lay tëjee sëñ bi dafa waxoon na ni waxtaan ni moo xamsan xubay la xam si Sëñ Tuubaa nee na ngeen gaaw ci juróom balaa juróomu ñëw ndax juróom yi benn bu ci dikk boo ci defut beneen day ñëwaat ñu ni ko mu ni awalluha bi ci njëkk subaabu xablal harami Sëñ Tuubaa nee na boo doonee waxambaane toll nit ñi wutal yàlla ñu ni ko mu ni boo ko wutul da ngay màggat soo màggatee dootoo ko man mag ñi ngay gis ku ne jaar na ci ndaw waaye ndaw ga loo ci deful yàlla boo màggatee perte nga dootoo ko man waaye misluhoo saxaati xabla saxami ba ca de Sëñ Tuubaa nee na mooy wér soo wéree boo nee bëri sa cër yëpp jóg sëñ bi nee na jaamu jël yàlla soo ko deful ñu ne xamuñu da ngay ràgg da ngay dem ba dootoo ko man zalisuha xinaawu xablal faxri ñetteel ba suñu tuwaa mooy xaalis wërsëg suñu ne boo ko amee liggéeyal ci yàlla ndax boo ko defut ñàkk ngi ñëw sumal firaawu xabla soxlam yas yi ba ca tege mooy boo féexee amoo yenn itay addina suñu nee ne jaamul ci yàlla ndax bu lay itay addina jaddee dootoo ko man xaamisuha nag xayaatu xablal mawti sëñ bi nee na ba ca teg juróomeel ba mooy dund njëkk dee boo dundee te jaamu woo yàlla dee ngi lay dàq te na la jàpp te bu la jàppee ba ndugal la ci bàmmeel loo defut woon ci àddina dootoo ko man saarihu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin xarduha ka xardi sama wala uhiddat lillazina amanu billahi wa rusulihi salika fadlullahi yutihi man yasahu wallahu zu fadil hasimi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xam naa ne waxtu ne ma jafe ndaxte ku ko mënta wax lii sëñ bi wax rek nañ ci tënku ci moom samay wax nag lenn rek lay def ñaan rek ngeen ñaanal njaboot gi bu baax liñ man ñu man ko lépp ëllëg déwén ay ati at ñëpp di sant njaboot gi ndaxte di wan itam ak dëkkandoo yi ak sëñ am di mi di suñ kilifa yi ci gën a bari nag ci li ñu war a wax yëpp ñi fi nekk mën nañ ko wax ñoom Aziz ak yooyu leen yëgal rek yéen ñi fi dëkkandoo yi ngeen xam ne lii ñun doom yi di ci bari defuñu ko suñuy sët ñoo taxaw ñoo moom lii ñoo taxaw ba mu taaru nii ba ñëpp mën koo bokk ñoo ko yaatal Papa Ndiaye ànd ceeg raxam yi ñoom ñëpp ñu nekk benn famille bi kenn lañ famille amul Maxtaar Ndiaye moo fi nekk Moussa Ndiaye moo ko taxawal suñu mag ju baax moo ñu woon yoon wi ba lii lépp ñu def ko comme que nag mënumaa wax te sant rek te mbir mi sant rek li ci des bu ngoonee ñu eggale ko jërëjëf Aziz boo amee loo ci eggale rek nga eggale ci. neen yàlla la su doon neen du sori li koy firndeel mooy suma njëkkee gërëm waa Daaray Kaamil ak sëñ Amdi Ñang ak sëñ Ibra Kanji nga xam ne kóllëre rek moo lalul li ñuy liggéey ak luñ fiy def fanweeri at ak juróom-ñett ci ginnaaw la fi suñu waajur jógee mën naa ne fanweeri at ak juróom-ñaar waa Daaray Kaamil yi ak waa kër Baay Ibra Kanji ak sama doomi bàjjan ji at mu jot ñoo fi ñëw te yàlla rek moo leen fi indi ak kóllëre kóllëre nag buñ naan soriwul ci ginnaaw du kóllëre lay lu yàgg du daawu jéeg du daawaati jéeg ban fanweer at ak juróom-ñaar yàlla rek la moo leen tax a jóg ki nga koy defal nag yitteem yëpp nag moo doon yàlla ndax ci xeetam ci askanam bokk na ci ñi nga xam ne ñi néew ñi nga xam ne ni suba gu jot bu yeewoo bu jullee ba pare jàng alxuraan jàng xasida doora jël Dakar matin wala Soleil liir ko te loolu nag Maam Cheikh Ibra Fall moo ko def ci moom ndax moo ko tarbiyeloo jàngal ko alxuraan tàggat ko
ba mu mel noonu mu mel lii du neen yàlla la ndax bañ koy door ke saal ba lañ daan toog di ko def àdduna di dox ba ñi fi jiitu woon yàlla jël leen fi ñi ci topp yàlla leen fi yàlla bàyyi ba ci kanam waaye lii taxaw fii lépp sët yi la ñoo ko taxawal te defuñ ci lenn dul ak mbokk te ku feddli ak mbokk ku soxat ak mbokk yaa ngi jaamu yàlla waaw bëggoon nag yéen niti diine yii lu ngeen ñu ñaanal ci kër gi gën a ànd gën a sax tawfeex gën fee yàgg ngeen yàgg fee ñëw lu ngeen cim ñaan rek doyul loolu daal laa doon wax di ko dolli ci li suñu xalifa Bassirou Ndiaye wax di leen gën di leen sant di ñaan at mu jot yàlla nañu fi daje incha allah jërëjëf. La ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah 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 ku sopp Cheikh Ibrahima Fall defal ni say loxo ñu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall góor ñu doo seeni morom la ilaha illallah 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 Fall jaga yaaro la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah